nga jàng juróom-ñaari salaatul faatiha nga ñaan mboolem loo bëgg aajo ji lu mu mën a doon suñu borom dana la ko fekk. dafa dëgër mënta am xaalis mënta am bayre mënta am wërsëg maanaam mbiram dëgër na jàpp huwallaahu ahad allahu samad. huwallaahu ahad yéen a ngi bind huwallaahu ahad allahu samad. allahu samad. loolu boo ko calculé mooy 291. waaw boo ko multiplié par 2 nag mooy 280 mooy 580. Alaaji Pape maay maye da koy wérdu wala li ngay wérdu moom laay ñëw nafaxatul yow mi mooy huwallaahu ahad allahu samad. huwallaahu ahad allahu samad moom ngay def 291. 291. léegi nag ki nga xamante ni daa bëgg yàlla moom dimbali ko maanaam addunaam baax àllaaxiraam baax aajo ju mu am bu ko julli kii may joxe bi may waaj a joxe nii ci alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom day faj loolu. kon dama ne huwallaahu ahad allahu samad. léegi huwa moo njëkk. da ngay njëkk julli ñaari rakk bu ne nga tari ci fatiha ak 11 suuratul Ixlaas. 11 Ixlaas. waaw rakka bu njëkk. waaw rakk bu njëkk bu ñaaree bi tamit fatiha ak 11 Ixlaas nga sëlma. après nga demaat ci deuxième rakk bi. fatiha ngay tari ak 66 suuratul Ixlaas. 66 Ixlaas. 66 Ixlaas. nga demaat ci deuxième rakk bi tariwaat fatiha 66 Ixlaas nga sëlma. kon ñaar dem na. mu des ñett. léegi huwa dem na allahu dem na ahad. léegi troisième rakk bi da ngay def fatiha 13 Ixlaas. beneen bi ci topp nga def fatiha 13 Ixlaas nga sëlma. léegi am nga ñetti sëlma. am nga ñetti sëlma. ñeenteelu sëlmal bi fatiha ngay def 66 Ixlaas defaat fatiha 66 Ixlaas sëlma mu des benn. léegi boobu nag da ngay def fatiha 135 Ixlaas maanaam rakk bu ci nekk 135. maanaam ci taxawaay bi ngay def fatiha. waaw mën nga yor sa cours sax. waaw def 135 Ixlaas. waaw deuxième bi tamit nga defaat 135 Ixlaas boo paree loolu lépp boo ko dajalee mooy nekk alhamdulilahi rabbil alamin mooy 582. léegi boo sëlmalee ci dernier rakk bi da ngay toog nga jël sa kurus nga def alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ba mu mat 582. 582. alhamdulilah rabbil alamin. waaw léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul faatiha nga ñaan mboolem loo bëgg. aajo ji lu mu mën a doon suñu borom dana la ko fekk. aajo ji lu mu mën a doon rek suñu borom dana la ko fekk. boobu mooy naafila bu njëkk. beneen naafila bi ci topp mooy fatiha téeméeri yoon. waaye nii lañ koy jàng da ngay def 21 boo bindee suuf. waaye boo ñëwee ci arrahmaani rahim comme boo jàngee alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. xam nga loolu mooy fatiha. mooy fatiha. léegi nag nii ngay def da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim boo nga taxaw mboolem loo bëgg a ñaan yaa xam ci alof nga koy ñaan wala ci bambara wala ci séeréer nga ñaan ko ci arrahmaani rahim après nga continuer arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ngay taxaw ñaanaatal loo bëgg nga ñaan day nga ni ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. xam nga muy benn. nga continuer ko noonu nga koy continuer ba 21 yi mat ci suba si. waaw boo jullee tisbaar waaw. nga def ko 22. nga julli takkusaan nga def ko 23. nga julli timis nga def ko 24. boo jullee gee nga def ko 10. loolu yëpp boo ko boolee mooy téeméeri fan. léegi nga topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan. incha allahu rabbi suñu borom day faj sa aajo bi maanaam ci zahir faj ko ci bati. maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha. waaw ba ci alhamdulilah boo bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin. arrahmaani rahim ngay taxaw. waaw ñaan sa soxla. solo sax bu la neexee nga ne yàlla may ma oto may ma kër may ma nangam loo ko ñaan ci diggante boobu arrahmaani rahim ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa ngay ñaane. léegi nag boo ko defee ba mu mat noonu ma ko waxee sunu borom dana faj sa aajo zahir faj ko ci bati.